fukki at ak ñaar ci ginnaaw conseiller technique laa woon ci ministère bi yàlla dogal ma di ko doxal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mën naa seede ne ñun ñi nga xam ne mën naa ne danoo bëgg décentralisation di ci dox mu nekk lu nga xam ne suñ xoli la ne danoo mës a déggoo ci mbir moomu que ne Sénégal bu ñu bëggee mu dox faaw ñu dellu ci territoire naturel yooyu nga xam ne moo mën a nekk ay moteur pour andi koom-koom ci réew mi loolu moom dañ cee mës a d'accord xëy na nag politique de yenn saa yi dina tardeer lu nga xam ne day amal ñëpp njëriñ te gis naa ne tam plan Sénégal émergent ba fa woon nga xam ne dafa orienté wu woon sur lépp lu nga xam ne infrastructure la ak investissement direct yi jógee ci étranger yi dafa uute ak plan bi ñu teg nii nga xam ne plan la boo xam ne dafa gëm ne munta base développement bi lu dul ressources yi ne ci biir réew mi kon jubluwaay woowu moo baral bunt bii di pôle territoire yi ndax tey boo buggee ne Sénégal 8 territoires yi ñoo nekk 8 moteurs yi faw nga wut ay chauffeurs yoo nga xamante ne mën na noo dawal moteur yooyu te chauffeurs yooyu gëm naa ne mooy acteurs yi nga xam ne bés bu ne ñu ngi yeewoo ci gox yooyu xam la fa ne président am lu mu naal am fu mu teg bëtam ñoom nag ñoo war a doon tànk yi ci gox yi